bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu ala sayidina muhammadin ilfatixi alxaatimi annasiri alhaadi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. ñu leen di nuyu yéen yànd ak ñun ci jotaayu fiq di ñaan sama borom mu boole ñu defaral suñu zaahir boole ñu defaral suñu baatin. mu mel na ñu ngi dugg ci at mu bees. donnu nañu ci mag ñi bu at jeexaan ba mu bees dugg ñu tàllal loxoy xol ak loxoy jëmm suñu borom. waaw bàkk ko, toroxlul ko, saalit wala caalit. waaw saalit ci kanamam ñaan ko, bàkk ko, ànd ak sant ko, waaye toroxlul ko, ànd ak saalit ci kanamam ñaan ko. ndax xam ngeen ne ñu bari jóge na fi ci at mi ñu génn, te am na ci ñu nga xam ne moo suñu woon yaakaar mukk ne daañ ci jóge. ñoom yaakaaruñ ko woon, ñun yaakaaruñ ko woon, te dem nañu. yaafus yóbbuwut leen, njàmbaar bawuñu fi. nu nit ñuy fi wala ñu ngi feendi, xamuñu féegal ak luy xew. kon nañu ñaanal ñooñu, sant it borom bi ñu fi téyendi. léeg-léeg sax dañuy ñee ñooñu ndax bàkkaar wàcc na leen. ñun nag xëy na def nañu ay musiba, xamuñu nu yàlla di mujjeg ñun ci musiba yooyu. boo defee ñu tàllal ko loxo yi, allahumma anta al ilahu al qadim. yow sama borom mi ci tur yu rafet yi ak melo yu kawe yi ak jëmm ju tedd ji, anta al ilahu al qadim. yow rekk fi nekk di yàlla naka jëkk. wa hadihi sanatun jadida, at mu bees a ngi. fa asaluka fiha al ismata min alcheytaan. ma la ci dagaan téere cheytaane. waaw téere bu nga xam ne bu ko takk cheytaane du la mënal dara, du la mën a fexeel. wal quwwata ala hadihi nafsi lamaarati bissuu'i. ma la ci ñaan kàttan guma mën a daanee mbër mi di bëkkan, xam ne musiba rek lay digale. wal ishtigaala bima yuqarribuni ilayka ya karim. di la ñaanit fu ma toll di soxloo luy tax ma jege la. yàlla nañu yàlla jegal boppam yaa rabbi. yaa karimu yaa dhal jalali wal ikram. yow mi nga xam ne yow rekk a tedd, yow yaa moom màggaay, moom teraanga tey terelaate. waaw yàlla rekk a màgg, moom rekk a tedd. yaa imaada man laa imaada lahu. yow mi nga xam ne ku amut fu mu sukkandiku c'est que daf la amut. yaa dhaxirata man laa dhaxirata lahu.
yow mi nga xam ne ku amul ndaxañteef fekk da nga newul ci wetam. yaa xirza man la xirza lahu, yow mi nga xam ne ku takkut gàllaaj c'est que daf la gisut, yow rekk yaa am gàllaaj. yaa giyaasa man la giyaasa lahu, yow mi xettali, yow mi nga xam ne yaay xettali wala yaay xettaliku kaayu ko amul xettaliku kaay. yaa sanada man la sanada lahu, yow mi nga xam ne yaay weeruwaayu ko amut weeruwaay. yaa kanza man la kanza lahu, ko amul trésor c'est que daf la seet si ut. yaa xasan al bala, yow boo nattoo sax mu rafet. yaa azim al raja, yaakaar su màggee rekk dafa fekk yow lañ yaakaar, ndax yaakaar a ngi màggee ca kañu yaakaar te yow rekk a màgg. yaa izza duafa, waaw ku lompañ xañ dignitéem c'est que dafa amul ak yow affaire. yaa munqidha al gharqa, ñi lab moo xam bàkkaara leen labal, moo xam géeju nattu àdduna, moo xam lumu yow rekk leen mën a xettali. yaa munjiyal halka, yow mi nga xam ne yaay muccal way alko yi. yaa munaimu, yow mi nga xam ne yow yaay xéewale. yaa mujammilu, yaay taaral. yaa mufaddilu, yaay joxe ngëneel. yaa muxsinu, yaay rafetal jëme ci jaam yi. anta alladi sajada laka sawaadu lleyl wa nuuru nahaar wa dawu lqamari wa shucaawu sams wa dawiyu lmaai wa xafiifu shajar. yow mi nga xam ne ñuulaayu guddi, leeru bëccëg ak weer, cenneeru jant, kàddu ak duusi ndox, waaw yëngatu garab yëpp ñu ngi sëpp seen jë, su jootal la. ya Allah, yow mi nga xam ne yaay yàlla, la sharika lak, wala amuloo bokkaale. ku la booleeg leneen wala keneen ñàkk jom ak doye de ko yóbboo. allahumma ja'alna xayran mimma yadhunnun, léeg-léeg nit ñi jortu ci ñun mbaax ba di ñu tagg, waaye yàlla na nga ñu teg fu kawe fi ñu teg. waghfir lana ma la ya'lamun, da nga baal ñu liñ xamut. wala tuaxidna bima yaqulun, bul ñuy jéppi ba jàppee ñu li ñoo wax, ñoom xamuñu sax li xew, waaye musiba mi dox suñ diggante yow xam nga ko. xasbi allah, yàlla rek a nu doy. xasbi allah, yàlla rek moo ma doy. waaw baat bu bëri responsabilité la nag. laa ilaha illa huwa, yàlla rek ay yàlla. alayhi tawakkaltu, ci moom kott lay sukkandiku. jaar ak majruur jee tax dañ ko jiital. wa huwa rabbul arshil azim, moom mooy borom arash bu màgg bi. yàlla fu mu tuddee arash tudd màggaayam, fu mu tuddee arash tudd màggaayam. xam nga li yàlla bind yëpp boo leen tegee ci wetu arash dañuy tuuti ba mel ni grain boo sànni ci diggaal. grain bu tuuti nga sànni ko ci diggaal bu kenn xamul na mu toll. waaw wa huwa rabbul arshil azim amanna bihi kullu min indi rabbina. waaw kàddu yàlla lañ ca xam ak lañ ca xamul yëpp gëm nañu ko, ndax lépp ci borom bi la jóge. wa ma yadhakkaru illa ulul albab. yal nañ ci yàlla boole. rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana, yàlla bul jàngal suñ xol yi gannaaw boo ñu
xéwalee hidaayatu kiy njub wahab lana yàll na nga ñu may min ladunka rahma tukkee fa yow yërmande seetal loolu rahma ladunniya yal nañu ki yàlla may innaka antal wahab yow kott yaay maye hakoon ñaan gu am solo la rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wax nañ ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam daan na bëri lool yaa muqallibal qulubi thabbit qalbi ala diinik moom mi nga xam ne moo gën a sax ci njub ci jaamu yàlla yi dafa daan ñaan yàlla saxal xolam ci diine saxal xolam ci njub xadis la ju nga xam ne nday aïchatu nday ummu salamata nawaas ibn samaan sayduna anas ñoom ñëpp soloon nañ ko. anas nee na yonentu dafa daan bëril lu muy wax yaa muqallibal qulub thabbit qalbi ala diinik nee na ma ne ko yow mi yàlla yónni amanna bika wa bima jita bi hal taxaafu alayna ñun gëm nañ la ak li nga dikkee ndax danga ragal danga ñoo ragalal mu ne waaw inna al quluba bayna usbaayni min asaabiillah yuqallibuha kayfa yasha xol yi ñi ngi ci diggante ñaari baaraami borom bi mu leen di jàllat bi nim ko neexe hadis jàng ci ahmad mi ngi ci tirmidi ndegam yonentu sallallahu alayhi wasallam mooy ñaan yàlla sax xam nga kon ñun fuñ jëm defee yàlla nañu yàlla saxal defaral ñu suñu zahir defaral ñu suñu baatin ba buñ mën a mooy ndigalam ci at mi waaye fum ñu tegloo suñ tànk yàlla nañu ko mën loo te nanguloo ñu ko te ñu def ko te mu defal ñu qabul Seydina Cheikh Ahmad Tijani Sharif al-Fatimi moo daan firee qabul far wu jar waaw lu jëf ñàkk solo lu ca lixlaas tuuti ak lu listiqaamatu wàññeeku borom bi xool yonent bi ci yow ba nangul la waaw seetal loolu lama daa allahu daayina li taatihi bi akrami rusli kunna akrama lumam defee ñu ngi ndokkeel ñëpp tey ñaan suñu borom booleel ñu zahir yi ak baatin yi yëpp defaral ñu ko mu mel ni darsu tey bi mooy ñetteelu buntu bu matnul ashmawiya xam naa luñ ci am rek mu baax waaw nee na baabu faraidil wudui buntu faraidil wudui la baabu faraidil wudui wa sunanihi ak i sunnaam wa fadailihi ak i ngëneelam alfardu ma tatawaqafu sixatu alibadati alayhi buñ ne farata moo xam farataay njàpp la wala farataay julli mooy loo xam ne bu dikkut jaamu yàlla ga du wér yi ñu tuddee farata boo ca bàyyi rek njàpp la du baax waaw mu ne fa amma faraidul wudui fa sabaatun tudd na farataay njàpp waaye tuddut yi nga xam ne boroom xam-xam yi danañ koy faral di tudd muy chartaay njàpp waaye góor ga naka la tuddati boroom almahasinul bahiya Seydi Abdul Majid Charnubi nga xam ne bokk na ci ñi charxa téere bu tedd bi le tudd na ca charxam ne njàpp boo dee xool chartaam mën nga ko séddale ñetti xaaj chartaay war kot mooy mat mu këllëf mën a jëfandikoo ndox ak ñàkk forcé ak amuk
amuk aji firi mooy njàpp li newu fa ak tàbbi waxtu. waaw su jàmmatee mukallaf mën a jëfandikoo ndox dégg nga njàppam yàqu toj te waxtu wa dugg borom war na chartaab war la ci moom mu jàpp ak charta yi nga xam ne chartaay wér la maanaam suñu amut njàpp la du wér looloy nekk jullit ak ñàkk digale lu dox sa diggante ak ndox ma maanaam cër ya amut lu dox ci diggante cër ya ak ndox ma ak adamul munafi ñàkk lu dàquwanteeg njàpp la ni ki génnuk ngalawal ni ki génnuk ngalaw waaw ak charta yoo xam ne charta yu wér lañu boole ak chartaay war mooy am xel ak bulugu daawati nabi woote yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam jot la ki nga xam ne amut xel bu jàppee wérut njàppamit warut ku woote yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam jotut xam nga am na ñu mu jotut seen jàpp warut seen jàpp wérut wa inqitaau damil xaydi wa nifaasi ki am mbërëg mbaa mu am deretu gësin kookit bu jàppee wérut jàppit warut ko wa wujudul ma il kaafi ki amul ndox mu doy kooku njàpp warut ko ndox mu doyu tamit njàpp la mënta wér ndax du doy wa adamu nawmi wal xaflati nee na kiy jàpp kiy nelaw wala yëgut ne mi ngi jàpp kooku njàppam wérut xam nga am na ñuy sleep walking isaan nee na fa amma faraidul wudui daal farataay njàpp fa sabaatun juróom-ñaar lañ bu njëkk ba an niyatu yéene inda xaslil waji fa raxas xar kanam ba wa xaslul waji ak raxas xar kanam ci boppam mooy ñaareelu farata bi wa xaslul yadayni ilal mirfaqayni raxas ñaari loxo ba ci conci wa masxu jamihi rasi wa masxu jamici ras ak masxa mboolem bopp bi wa xaslu rijlayni ak raxas ñaari tànk ilal kaabayni ba ci ñaari doojoor yi raxas ñaari tànk ya ba ca ñaari doojoor ya wal fawru ak gaaw mooy méngale wa tadliku ak ragg mu ne fa haadihi yii sabaatun juróom-ñaar lañ juróom-ñaari farata yii ñooy farataay njàpp inda saadatil malikiya waxoon nañ leen wuute yi am ci yeneen madahib yi bu ngeen delloo ci leçon yi njëkk ci jotaayu fiq lakin wante yajibu dana war alayka ci yow mukallaf mi fi xasli wajhika ci raxas gi ngay raxas sa kanam an tuxallila nga diggale nga xallil chaara lixyatika sa karawu sikkim in kaana ndem nekk na chaaru lixyati karawu sikkim bi xafifan di aju woyof su fekkee as cikkim nga yore sikkim bi saqut na nga dugal sa loxo ci biir karaw yi ba ndox mi yegg ci der bi in kaana ndem nekk na chaaru lixyati karawu sikkim bi xafifan di aju woyof tadharu di feeñ albasharatu der bi taxtahu ci suufam wa in kaana ndem nekk na nag karawu sikkim bi kafifan di aji tal fala yajibu du war alayka ci yow taxliluha xalil ko bu talee nag ñu baal la xalil gi wa kadalika naka noonu yajibu dana war alayka ci yow fi xasli yadayka ci raxas sa ñaari loxo an tuxallila nga xalil asaabiaka say baaram alal mashhuri ci li gën a siiw alal mashhuri ci liñ siiwee ci madhab mi naka noonu baaraami loxo it na nga dugal sa ay baaraam ci diggante baaraam yi ba mu wóor na leen ndox ma egg na fa bu dee tànk nag dañoo sopp xalil ga waaye loxo nag xalil ga dafa war ci li siiw ci madhab mi mu ne wa amma sunanul wudui daal sunnay njàpp fa thamaniyatun juróom ñett lañu sunna bu njëkk ba mu ne xaslul yadayni mooy raxas ñaari loxo awwalan ci njëlbeen ilal kuwayni ba ci ñaari tekku njara yi fi ñu daan takk njara
wal madmadatu defe naa ñu ngi ko fi takk ba léegi sax kon fi ñuy takk njara wal madmadatu ak galax ndiku wal istinshaqu ak sorox ndiku wal istinthaaru ak fiiru wa huwa moom fiiru nag jadbul ma'i mooy ñoddi ndox minal anfi tukkee ci bakkan waaw ndox mi ni nga koy inhale muy dugg ci sa bakkan loolooy maanaam mooy sorox ndiku waaye ni nga koy walee mu génn fii looloy fiiru mel ni kuy ñand ni nga koy ñandee mu génn waaw waradu masxi rasi ak delloo masxa bopp farata la waaye dëpp ga ngay dëpp jóge ca ndong la dellu siwaat muy delloo masxa bopp sunna la wa masxul udhunayni ak masxa ñaari nopp zahirihima seenug biti wa batinihima ak seenug biir ak biti nopp yëpp nga masxa leen sunna la wa tajdidul maa yi ak beesal ndox lahuma ñeel leen kooku tàqale woon nañu wax ye ca ulama uy wax waaw ndox mu bees maanaam boo masaaxee sa bopp ba pare nga jëlaat meneen ndox mu bees masaaxee ko sa nopp nee na loolu sunna la wa tartibu faraidihi ak toftale farataay njàpp yi njëkk a raxas kanam soog a raxas ñaari loxo ba ci conc yi soog a masaa toftale googu sunna la soo ko njettoon it mu wér waaye liyey sunna wa amma fadailuhu nee na daal farataay njàpp fa sabaatun juróom ñaar la borom ibnu ashir nag tudd na fukk ak benn borom sharxa ba al imam Ash-Sharnubi moom tudd na sax lu ëpp lool ci farata nee na fukk ak juróom-ñaar maanaa ci ngeen baal ma ci ngëneel tudd na fukki ngëneel ak juróom-ñaar waaye borom téere bi juróom-ñaari ngëneel la tudd mu ne at-tasmiyatu bi ci njëkk muy wax bismillah wal mawdi'u tahiru ak jàppee ci barab bu laab wa qillatul maa'i ak néewuk ndox bi la xaddin amul dayo nag ku nekk yaa xam la doy ci yow loola mooy sa néewal wa maanaam bañ a yàq ndox même bu dee ci géej ngay jàppee sax bul yàq ndox bu ko paccax-paccaxe wa wad'ul inaa'i ak teg ndab alal yamini ci ndeyjooru kiy jàpp in kaana ndem nekk na ndab li maftuxan di luñ hubbi su fekkee ndab lu ubbeeku la nga teg ko ci sa ndeyjoor di ca tànk loolu sopp nañ ko su fekkee ne du lu ubbeeku nag soppuñ loolu ndax dafay metti ci yow wal ghaslatu ak raxas athaniyatu gu ñaareel wa thalithatu ak raxasuk ñetteel xam nga ne raxas kanam benn yoon bi mooy farata su fekkee matale na su matale ñaareel gaak ñetteel ba yëpp dafa nekk ngëneel naka noonu ci raxas loxo ba ci conc yi mu ne waaye balaa moo nekk ngëneel dafay fekk ida awaaba ndem matal na cër ba bil ula ci raxas bu njëkk ba fekkee raxas gu njëkk ga matal na cër ba wal batu ak tàmbalee bi muqaddami rasi ci njël bopp sooy masxa nga tàmbalee ci jëbi wàcc ci ndong li boo ko njettoo nit mu wér waaye tàmbalee fii bokk na ci ngëneelu njàpp wa siwaaku ak soccu bari na ngëneel lool borom xam-xam yi wax nañ ne julli danañ ko ful juróom-ñaar fukki julli ngir soccu gu ca borom soccu balaa moo julli yooyu la borom téere bi tudd ci ngëneel waaye boo demee ci yeneen téere yi dafa fekk ngëneel yu bare bari ñu tudd ko lu mel ni jublu qibla ak istishaaru niyati fi jamii alwudui ak aljulus almutamakkin ak sumtu illa an dhikrillahi ak ñaan gannaaw boo jàppee yooyu yëpp tudd nañ ko waaye ñu doyloo li borom téere bi tudd hada wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin
wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.